أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñi ngi leen di waxate assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a ne mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci secret yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne secret bayre la di secret bayre góor di secret bayre jigéen te dafa ànd ak wërsëg di secret boo xam ne bu garaaw la te gaaw lool ci wàllu bayre ak ci wàllu wërsëg bala ñuy gën a yaatal ci secret bi rek dañ lay wax yow mi gan ci pass bi boo abonné gut ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 bu dee da nga nekk ci Sénégal bu fekkee ne da nga nekk Gambie ak li ko wër mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 238 160 29 238 160 29 ñaari numéro yëpp ay numéro yi whatsapp lañ incha allah kuñ ci jokk rek dina la defal listixaar bu leer nañ incha allah mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi ñu ngi leen di wax ne garab yi disponible na jamono ji ñu wax ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nga def sa commande ci numéro bi muy 77 684 28 28 xanaa ñu fàttali leen lu néew rek ci njariñ yi nga xam ne garab gi làmboo na ko bokk na ci ay njariñam garab gi ñuy wax musxam dafay yokk kattan bu baax garab gi ñuy wax musxam dafay dundan walax njaan garab gi ñuy wax musxam dafay yokk mandi bu baax incha allah ku si teewoo rek boo ñu contacter foo mën a nekk ci àdduna bi di nga jot sa commande ci numéro bi incha allah 77 684 28 28 kon mbokk yi xanaa dañuy dikk ak yéen ci secret bu am solo bi leen indil tey waa secret bi bu fekkee ne da nga ko bëgg a jëfandikoo da ngay njëkk a bind suyina linaasi hubbu sahawaati min annisaai wal baniina wal xanaatiri muxantarati min asahabi wal fidda wal xayri musawamati wal an'aami wal harsi zaalika mataa'ul hayaati dunya wallaahu indahu husnul maab nga bind ko 70 fois boo noppee suyina lillazina kafaroo ba aaya bi jeex nga bind ko moom it 70 fois boo noppee alam nasarah ba mu jeex nga bind ko 70 fois boo noppee muhammadu rasulullah wallazina maahu asiddaaw aaya bi ba mu jeex nga bind ko 70 fois moom it moo noppi lii saafara nga koy def boo ko mënee saafara si na nga wut ndoxu sam-sam nga def ko ci ak lem fexe ba wut tuuti was-was wër bu la weer ngeen nga def ci fexe ba wut tuuti sungufu xaalis def ci incha allah di ko laal lii de mbokk yi képp koo xam ne yàlla dogal na ba saafara si nga def ko di ko laal kenn mënu laa tee am wërsëg kenn mënu laa tee am bayre incha allah kon xam naa fii la ñuy yem ak yéen ba léegi ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wasalaamaaleykum wa